li ngeen war a wax ngeen waxul Ibrahima Mbaye millions yi nga xamante ni saa bu xëyee dina ko yóbbu kër Cheikh Rafal fan la koy jëlee damaa bëgg doomu aadama yi xam ni lii ma leen ni laaj su ngeen ma ko joxul billaahi jine yi dinañ wàcc ca kaw dugg ci biir marché yi wuti téléphone dem ubbi point wéef di ma ko wéef barke Cheikh Ahmadou Bamba waaye sëriñ bi li mu bëgg faaw da koy am bi koor gi commencé ba léegi saa bu ma xëyee dinaa yóbbu million kër Cheikh Rafal fii may wax yéen maa ngi ci 19 millions 19 millions yi fan laa ko jëlee mbokki taalibe yi ñoo ma ko jox borom moo tàggat xolub jaam ñi sëriñ Tuubaa tàggat ko Cheikh Rafal tàggat ko ba nu nangul Ibrahima Mbaye waaye Ibrahima Mbaye yàqu fee wax gënu fee dëggu gënu fee jub waaye lu suñu borom bëgg la faaw day am dama ne li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Rafal numéro bii ngay def nag boo bëggee barkeelu waaye yow mi bëggut a barkeelu nag taxoo may wax dama rombal ta jàll numéro bii ngay def 76 581 72 91 wala 77 612 98 23 wala 71 038 48 48 kon li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Rafal mu jox ko sëñ Bamba wasalaam. waa Baye góor moom Serigne Cheikh Ndigal moo ñëwoon ci baayam bi Cheikh Moussa Mbaram Fallilou waaye Cheikh Moussa Mbar am na lu mu seede nee na Serigne Cheikh Fall borom digal de ku gore la waaye Cheikh Moussa Mbar ku ñàkk ki ñaan nga ndax waxtu wu nit jëfee da nga seeli jëf ji ba mel ni yaa jëf-jëf ji loolu ñàkk ki ñaan mun ko weesu dama bëgg àdduna bépp xam ne millions yi ñu may jox ma koy indi sa jëmm ji képp moo tax waaye sa jëmm ji bu génnoon ci man dootu ñu ma joxe ci dara ma koy indi ci kër Cheikh Fall da fii may wax ak yow jox na ma fukki millions ak juróom-ñeent indi naa ko ci kër Cheikh Fall bi kër gu tàmbali léegi bu dul woon yoon benn dërëm duñ ma ko jox daaw 13 millions 800 laa indi te damaa lacc la ci fu ne dugg naa fa ngir bëgg ko am ren nag bis bu yàlla sàkk million yow mi yaa tax ma am ko ñoo ngi lay ñaan nga yàgg fi lool te ànd ku gër moo baax alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin lépp moom la alhamdulilah Fall alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf si la Serigne Fallou Fall Njaaña moo doon jébale ay addiyam muy rek sëñam di xëri borom Daaru Beere ñu bokk benn bàyyi waaye bi mu ñëwee di yëkkati addiya ji tegaat na ko ci ay loxo rakam mu mel ni fii may wax ak yow kat rakam yooyu ñooy ay jëwriñam ndax ñoom kat ci ndigalu jàmbar ji Cheikh Amdi Xëri borom Daaru Beere moom lañ fi toogee waaye ku nungu dogal la nag moo waral bi mu indi addiya ji yëkkati na ko jox ko doomi sëriñ bi jox ko rek sëriñ bi ñaari gàtt yi la fi indi moo tax sëriñ bi nee na ko daa nga indi da waaye gën ngaa indi tànneef ndax xam ne gàtt yi nii mu toll moom gàtt yéen a yoo xamante ni moom la ko sëriñ bi joxee la na gàtt yu nu yar la gàtt yu nu tàggat la gàtt yu taaru la ci dooli Cheikh Rafal jërëjëf sëñ Fallou Njaaña baay xun mun faqirum yaa ka baax ci taalibe jikko yi nga yor lab taalibey mën a seete waay yaa nuy digal xañ nuy mbugal faal doonu jey jaaraama kon Cheikh Fallou Fall yaa wey sa baay sunu jàmbaar ja nag mooy ñëw ni di jëbale addiya ji muy Serigne Fallou Njaaña moom soxna Jaaña Jaañ dëkk ba jinñarlu si la waaye Serigne Fallou Njaaña mu Serigne Assane Fall naar ko sara di rek Cheikh Amdi Xëri borom Daaru Beere moo ñëwoon indi ay addiyam di ko jébal Serigne bi waaye mel na ni daal bi koor gi tàmbalee ba léegi mboolem lu mu yor rek jox na ko magam ja Cheikh Amdi Xëri borom Daaru Beere waaye lii mooy baaxu yoon wi ku dul topp dun la topp waaye ndokk ba ngeen amee jomi topp seen mag yi ci doole Cheikh Ibrahima Fall waaye njabootu Serigne bépp génn nañu sëñ Alaaji ngi noonu taxaw ak lamp maam say sëñ maam Cheikh Fall Khady Faye mboolem koo xamante ni Serigne Amdi Xëri yu yilif na la daal ñëw nga ngir xool jëfi sëñ Fallou Njaaña ji waaye ñoo ngi nii nag ci géttu Cheikh Ibrahima Fall waaye nag yi ngeen gis ñaari yëkk yu tol nii la Serigne Modou Nour muy magi sëñ Naar Nour moo ko fi yónnee waaye dama ne tool bi ku ci nekk boo amee jëwriñ ju mat jëwriñ wuti woo dara la ca tool ba moo war a sëñ Modou Nour moomu sëñ Naar Nour may jëwriñam nga xam ne lépp loo xamante ni suba ngoon Serigne bi bëgg na ko ma ngi koy dox ngir bëgg ko gis nga nag bi ñaari yëkk yu tol nii la jël jox ko jëwriñam ja ci liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall bi kon ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall sëñ Naar ak sëñ Modou mi nga xamante ni mooy borom waar wi yëkkati la jiital la ci waar wi lépp loo xamante da ko bëgg ci kër Cheikh Ibrahima Fall yàlla na ngeen ko àggale te mu sëkk ci doole Cheikh Ibrahima Fall xam nga ni lii jëfi gor la jëfi garmi la jëfi gaynde la ndax nit ki biy jëf waru ko xool waaye ñoom jëf ji nu jëf jëmale ko Cheikh Ibrahima Fall xam nga ni xooluñu ko dañoo sëkk rek jox Cheikh Ibrahima Fall waaye leenu sëkk jox Cheikh Ibrahima Fall baax na lool ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall yàlla na leen yàlla muccal te musal leen jërëjëf Fall jërëjëf Fall waaw ñoo ngi nekk ci géttu Cheikh Ibrahima Fall lamp waaye yëkk bi ngeen gis waaw ñaari yëkk yu tol nii la waaw waa kër Serigne Assane Sall Mbacké Bawol waaw waaye Serigne Assane Sall ma nga xamante ne moo nekk ca Mbacké Bawol waaw moo ko jël jox ko ay talibéem ngir ñu indi ko ci géttu Cheikh Amdi Xëri borom Daaru Beere na gaa ñi xam ne daal ñàq wanu liggéeyoon mu leew leen domm ñu yëkkati ko jox ko jàmbar ji Serigne Assane Sall bi mu koy jox Cheikh Ibrahima Fall gëstuwul daa sëq rek jox Cheikh Fall te lii wane na ko gis nga yëkk wi laata ñu ko dugal ci gétt gi lu ne gaa yi dañ nañ ko kon ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Fall mboolem koo xamante daal yëkkatiwul nga sa ñàq jox ko Serigne Assane Sall di talibéem
wala nga rib xaritam wala soppeem wala am di jàmmam yàlla na la sama borom yokkute adduna ak àllaxira jonu jëm soññal mbokki talibé yi ndax yow ko jëwri nga ci kër gi saa bu sëñ bi jëlee yëkk yi yow la ko jox nga indi ko soññal mbokki talibé yi baax na jërëjëf ko ñu doole soññewaat rek doole sàkkuwaat ndigal bu baax a baax ci sëñ bi muy fu télé bi ne rek nga jaajowaat takkaayiwaat te xam ne sëñ bi moom la ko waay jox rek ñëw na kon daal ni ko sëñ Ibrahima waxee rek nan jaajowaat takkaay fu télé bi mën a nekk nag nga xam ne sëñ bi soññ na la te yoon wi moom yoon du yoon wax yoonu jëf la te ku yokkul yaa wàññi nan takkaayu rek jaajuwaat gën a fekku gën a ñoddee ko rek gën a jëm ci kanam lu nu am rek yéene ko sëñ bi ndax sëñ bi kat moom boo jëfee moom day dem boo jëf day dem kon yàlla na bokk ci ñuy jëf alhamdulilah amiin gaañi bu kenn laaj lu xew dama ne gaañi bu kenn laaj lu xew bu wax ci bare du yow waaye bu jëf ci réew yow la Cheikh Djily Fall Djily Abdou Khadar Cheikh Djily Fall doomi Serigne Cheikh Fall borom ndigal moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor waaye rakam jàng koy xalal Mame Mbacke Fall moom Serigne Cheikh Fall borom ndigal moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Cheikh Modou Moussa Fall moom Mame Cheikh Fall góoroo góor Cheikh Fall yaa man waaye lii wane na ko Djily Fall kenn du yow jàmbar ja mooy siyaare ji waajur wa Serigne Cheikh Fall borom ndigal Cheikh Djily Fall gaynde gerle waaye Cheikh Djily Fall doomi Serigne Cheikh Fall borom ndigal moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Cheikh Modou Moussa Fall moom Mame Cheikh Fall Cheikh Djily am nga daranga Cheikh Djily am nga mandarga sa waajur wa Serigne Cheikh Fall borom ndigal nee na la xool na la ma ko ba mu nekk ko ni la Djily Fall nuru nga ma ci jom nuru nga ma ci fit nuru nga ma ci ngor góor a góor Djily Fall yaa man Cheikh Djily Fall la jàmbaari gerle Cheikh Djily Fall jàmbaari Xelkom Cheikh Djily Fall doomi Serigne Cheikh Fall borom ndigal moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Cheikh Modou Moussa Fall moom Mame Cheikh Fall góor a góor Djily yaa man borom Baxdaad borom Mesere borom ñaari bàmmeeli kenn du yow sunu jàmbaar ji rek moo yónnee waat ci biir kër Cheikh Fall Serigne Cheikh Fall borom ndigal indi na juróom benn nag doyatul mu yëkkati waat ñeenti nag joxe ko waaye jox ko jàmbaaram Serigne Sang Fall Baye Góor ma nga xamante ne mooy rakam ñu bokk benn baay muy doomi Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Cheikh Modou Moussa Fall moom Mame Cheikh Fall moom la naan sang Baye Góor ñi Serigne bi yëkkati ñeenti nag ya boole ko moom ni ko yóbbu ma ko sama waajur wa Cheikh am di xëy borom daaru beere dama ni góoroo góor Cheikh Fall yaa man waaye li wane na ko Cheikh Fall ndigal lii sab cër la sunu borom moo la ko sédde ci doole Cheikh Fall joxe ak maandu ak njàmbaar ak jom ak fit ak ngor loolee cërum Cheikh Fall borom ndigal la sama borom moo ko sédde kenn du moom waaye rakam yëpp boot nañ ci ginnaaw Serigne Sang Baye Góor gaa ñëpp bëgg nañ Fall yaram jërëjëf Fall a ndigal muudu tey sa waajur wa dafa te joloore ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall mooy Serigne Cheikh Fall borom ndigal jàmbaari Serigne Cheikh Fall Baye Góor ndax mel na ne da leen di jox juróom benn nag ngeen indi ko waaye Serigne Sang Fall Baye Góor may rakam ñëw indi ñeenti nag ñu noppee màgg Serigne bi na dem ndax nit ki la mu gën a bëgg da koy jox baayam su boobaa la mu bëgg dana ñëw waaye li wane na ko gaa ñëpp daal maase nañ ni Serigne Cheikh Fall borom ndigal lii mu am cër bu yàlla la te ñoom mënuñu ko wax waaye man maa leen koy waxal nee na nangu nan ni Serigne Cheikh ndigal lii ko suñu borom jox cër bu yàlla la waaye ak njàngale gu rëy mi ngi ci mooy nit ki da ngay fonk sa waajur wég sa waajur waaye fonk na sëyam di xadi wég na ko moom daal nañu xam ni diggante Baye Góor ak sëyam di na Baye Góor daan def yor aw fasam moom lewoon ko dom mu yëkkati ko jox ko sëyam di xadi ba mu koy tuddee maga neex loolu la feeñ na fii ci seen diggante bi waaye tey dana waa ñoo ngi nii nag taxaw ak ndigal muudu mu Serigne Cheikh Muudu waaye ndigal muudu jëf ji sa baay indi ci biir kër Cheikh Fall du jëfi xel lii jëfi xol la ndax lii bu doon jëfi xel Serigne Cheikh Fall borom ndigal du ko defee nii mu koy defee ndax mënoo di togg ay ndogu yëkkati ñeent fukki nag ak ñeent joxe ko ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall dama ne loolu xol rek moo ko man waaye xel mënu ko moo tax may wax gaa ñi ni leen neexul ba neexul waaye Cheikh Fall roqe yi mii góor la te gaynde la te mboolem ku bokkul Cheikh Ibrahima Fall wég nga ko fonk nga ko te li tax nga wég ko fonk ko mooy lépp lu mu yor jox na ko ay waajuram jox ko ay kilifaam waaye njabootu boppam gii nga xamante ne ñoo yëkkati seenu ñaq di ko jox seen baay nii leen seen baay di def noonee la ko baayam daan def Serigne Cheikh Fall Baye Góor mus sa gërëm doom ndax daa xam ne yoon wi ngërëm ma yeewu fi dara la fi maye dara mooy pas-pas ak liggéey moo waral démb bi ma gisee ak njabootam ñëw joxe addiya sant sax du nangu ko def ci kanamam dama ni gaa ñi jëfuñu dara sëñ Cheikh ndigal lii muy def mooy dëgg te mooy yoon ku am doom bëgg mu jëf bu ko sant boo ko sant rek yokkatloo nga ko waaye soo ko wane ni ko indi woo dara ci kër gi bu ëllëgee dina gën a fa buwaat kon ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall njabootu boppam gii nii leen seen borom tàggate ban bokk génn pas-pas muy seen bëgg-bëgg bàyyi loolu yàlla na yokk te sax dakk ci doole Cheikh Ibrahima Fall ndigal muudu gaa ñëpp sant nañu gaa ñëpp gërëm nañu nii sa baay bi def bu doom yëpp meloon nii seen baay du am gàcce mukk ci kër Cheikh Ibrahima Fall xam nga ne lii ñeent fukki nag ak ñeent nga yëkkati ko yu noppee màgg jox ko Cheikh Ibrahima Fall sa baay rek moo ko man ci doole Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf Fall yaram gaa ñëpp bëgg nañu sëñ Cheikh ndigal bu dee ñëw yéena la ñuy waxee ak pas-pas ak ku bëgg ndax day bàyyi góor ñi te day jàmbaar ndax ndogam yii jóge ci këram di jëm kër sëñ Tuubaa gee mu Cheikh Moussa Mouhamad may jëw ñam ci biir kër sëñ Mbàkke Soxna Lo dama ni léegi ku koy def boole ko yëkkati ñeent fukki nag ak ñeent joxe ko soo ne li ngay def mën nga ko gaa yëpp danañ ko gëm Fall yaram
tey mboolem koo bokkal Cheikh Ibrahima Fall rek bëgg nañu ndax jëf ji nga xamante ni da ngeen ko liggéey mu lew leen domm ngeen yëkkati ko jox ko seen waajur wa jàngal na leen aw yoon waaw kon ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall yàlla na nga yegg yàlla na nga yeggale ndax jàmbaar nga te am nga jom ndax nii nga def noonu rek la deesu la dégg ci wax ndax rek sa rak yëpp ci sa jëmm ji lañ xool kon ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall yàlla na leen sama borom sàmm te aar leen ci doole Serigne Cheikh Fall borom digal sa baay sëñ Fall yaram waaw sunu jàmbaar ji nag moo yónnee tey ji ci biir kër Cheikh Fall mooy Serigne Cheikh Fall borom digal moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Cheikh Mourou Moussa Fall moom am Cheikh Fall waaye doomam la yónni Baye Góor ak ndigal mu may doomam mu mel ni fi may wax ak yéen bi koor gi commencé ba léegi Serigne Cheikh ndigal indi na ñeent fukki nag ci biir kër Cheikh Fall boole ko soble ak pomme de terre ak mat ak dugub moom de doom la joo xamante ni bàyyam gërëm na ko ndax waxtu wu ci nekk rek la mu baax la yëpp jox na ko bàyyam sëñam di xëy borom daru beere dama bëgg gaañ xam ni góoróogul Cheikh Fall wax yaa man waaye li wane na ko ndax waxtu wu ci nekk rek addiyam mi ngi jóge ca këram di ñëw kër Cheikh Fall waaye yónni na doomam ndigal mudu waaye bàyyi góor may ab tawam taw boo xamante ni taw yi kuul ndax fonk na liggéey bàyyam bi kenn moom waaw bàyyi góor mi taw Serigne Cheikh Fall borom ndigal tey moom la bàyyam yebaloon ci kër Cheikh Ibrahima Fall waaye ñëw gi ngeen ñëw de ñor na njabootu Cheikh Fall te neex na leen ndax Serigne Khalifa ngi noonu taxaw di leen ñaanal Moussa am di xëy borom daaru bayre maam lamp ngi noonu dugg muy lamp maam say waaye nag Serigne Alaaji Fall may doomi Serigne am di xëy nga xam ne bokk na ci ñi jël addi ji waaye Serigne maam Cheikh Fall Khady Faye Serigne Dame Soda ngi noonu di dem moom Serigne Cheikh Fall Moudou Mbenda moom Serigne Moudou Mbenda moom maam Cheikh Fall waaye nag jàmbar ja rakam ja Serigne maam Cheikh Fall Khady Faye nga xam ne mboolem koy néew nag moo yor kaddu Serigne bi dama bëgg gaañ xam ni Cheikh Fall Rokhaya jàmbaar nga gay ne nga góor nga ndax ñeent fukki nag indi na ko ci biir kër Cheikh Fall bi koor gi tàmbali léegi loolu ku dul góor mënoo ko sëñ Cheikh ndigal xam nga ne yow de lii ngay joxe teewulaa toog ay ndogu ndax bu la teewoon a toog gi ndogu doo ko joxe ci loolu Cheikh Fall kenn du yow waa Serigne Cheikh Fall Baye góor moom Serigne Cheikh Fall borom ndigal moom Serigne Cheikh Fall Baye góor moom Cheikh Mourou Moussa Fall moom am Cheikh Fall moom la waajuram ma yónni woon tey ci kër Cheikh Fall waaye boole koog doomam ja ndigal muudu moom Serigne Cheikh Muudu moom Serigne Cheikh Fall Baye góor waaye bi nu ñëwee nag gis seen baay ba Cheikh Moussa Fall Falilou Cheikh Moussa Mbar doomi Cheikh Muudu Aminta Fall ja sukk na nu nuyu ànd ak yar ak i teggin waaye nii rek lañ xamee sa waajur wa de Serigne Cheikh Fall borom ndigal jàmbaar la gaynde la garmi la ndax fii may wax ak yéen jox na leen juróom-ñaari nag ngeen war ko indi ci kër Cheikh Fall te fii may wax ak yéen indi na fanweeri nag ak ñeent Serigne Cheikh ndigal joxe na ko fi boole ko soble pomme de terre boole na ko loo xamante ni waajur ma bëgg na ko jox na ko kenn moom góor soo xam ni bu noppaloo du sonnati de ba faawu soo see góor daal ndigal lu mu sonal yàlla nee lu mu sonal yàlla doyul yéen seen coono benn rek la roogi rek lay àndal bu roogi deñ coono bi jeex tàkk waaye nag amul fu mu yem de ba faawu suñu doon def naan nee buñ doon def naan benn bis bu nekk waaw wenn fépp ci suuf si waaye bu jeexee noflaay bi ñu nekkee suñu borom dina ko teggi soo ko ndigal lu mu yàgg yow suuf dina jeex bu nee weer wu nekk wenn fépp ba suuf jeex waaye bu suuf jeexee seen noflaay bi jeex kon sawara leen jëm de bu ni woon ren ba déwén wenn fépp ci suuf si waaye noflaay bi ngeen nekkee. waaye noflaay bi ngeen nekkee. bu suuf jeexee. ngeen tàbbi sawara. kon sawara leen jëm de. waaye noflaay boo xam ne. waaye noflaay boo xam ne bàyyi góor. amul fenn fu mu yem. loolu kooku lu borom sonn. kooku kat neel sëñ Cheikh ndigal lu mu sonnal yàlla fi ne. gaa ma ngi ànd ak ruum. ginnaaw mi nga ànd ak ruumam. duyul. milliards yoon. loolu war a muy sonn nag. xam na ko faal. mi ngi ci de. adde ji ma mbokk taalibe bi joxoon tey ci alxames bi. waaw. mi ngi toll ci 1.408.000. di koor gi tàmbalee ba léegi joxagu na 19 millions. waaw moom la ma joxagu ma indi ko ci kër Cheikh Fall. kon ñaanal leen rek sama borom kàttan na leen. waaw kenn du ñaanal. alhamdulilah ndax li fi ne lam. Fall yaram. li fi ne Ibrahima dani. sëriñ bi nee na Ibrahima Mbaye mi dani. fukki million ak juróom-ñeent. fukki million ak juróom-ñeent. muri joxoon na ko. muri joxagun nañ ko ko. waaw ñi seen bunt di Serigne Touba. ñu seen bunt di Serigne Touba. joxe nañ ko ci liggéey Cheikh Fall bi. joxe nañ ko ci liggéey Cheikh Ibrahima Fall bii. kóolute fekk tax. kóolute rek nag tax moo tax. waaye daa bëgg nag ku leen ñaanal. waaye daa bëgg nag Ibrahima Mbaye mi daa bëgg ku leen ñaanal. moo tax may ko ndokk nag ba li fi ne di jaay. moo tax sëriñ bi ni ko ndokk nag ba li fi nekk moom di jaay. da cee bari ci gaa ñi toog. da cee bari ci gaa yi toog. diw ak diw. diw ak diw wala diw rek. wala diw rek. daa bëgg lu bari. daa bëgg lu bari. te nanguwul a bay. te nanguwut a bay. ku bañ bay nag mbay doo ngay bay. ku bañ bay nag sëriñ bi nee na mbay rek ngay bañ.
daa am ñoo xam ne su ko doon mayee. daa am ñoo xamante ni bii. li fi nekk. suñ ko doon mayee. dañ koy ñaan. kon ñoom dañ koy ñaan. borom njëg yi ñàkk. borom njëg yi ñoom daal di ñàkk. waaye ndokk ba muy jaay nag. waaye sëriñ bi nee na ndokk nag ba muy jaay. Ibrahima njëg gi nag mooy. Ibrahima sëriñ bi nee na njëg gi nag mooy. defal sëriñ bi li bëgg rek. defal sëriñ bi rek li mu bëgg. kon ñooñu defal si ak bëggam. kon ñooñi defal sëñ Ibrahima Mbaye ñooñu defal sëriñ bi ak bëggam. matuñoo ñaanal. nee na matuñoo ñaanal. ndax seen njëg lañ yor. ndax seenu njëg lañ yor ñoom. dem ba jaba. dem nag ba ca jaba. liñ bëgg nag. kenn mu leen tey jot. kenn mun leen ca tey jot. am na njëgam. ginnaaw am nañ njëgam. te bëgg nañ ko. ca bëgg nañ ko. faaw ñu jot ca ñoom. Soxna Bintu Ndiaye. Soxna Bintu Ndiaye. yaa àndoon soxna sa kat. yaa àndoon ak soxna sarax mii kat. yow itam yaay jëriñ daayira boobee. yow itam yaay jëriñ daayira boobee. jotal gi. dégg nga bi mu ñëwee. lam doon joxe dani. lam leen jox dani. lam doon joxe dani. dani yaay sama bunt. dani yaay sama bunt. kon nag yaay njëlbeenu wax ji. kon nag yaay njëlbeenu wax ji nag yow Soxna Bintu Ndiaye. waaw noo ngi sant loolu di leen gërëm. noo ngi sant murid yi di leen gërëm. di leen ñaanal ndimbalu tey ak ëllëg. ci barkeb Cheikh Amadou Falilou. nangu leen ñaan. amiin amiin amiin. amiin Ibrahima sëriñ bi nee na sa bëgg yàlla na am. ñaanal leen sëriñ bi nag. na ñëpp ñaanal sëriñ bi. maa ngi nii nag toog ak sëñ Mame Cheikh Fall Touba Toul doon indi addi yi nga xamante ni mbokk taalibe bi jox nañ ma ko tey di alxamis di fukki fan ak juróom ci weeru koor bi addi ji mi ngi toll ci 1.408.500 moom lan ma jox tey jii ñoo koy indi ci ndogu Cheikh Ibrahima Fall gi bi koor gi commencé ba léegi joxagul nañ ma 19 millions yoo xam ne indi naa ko ci ndogu Cheikh Fall kon ñoom li leen yàlla jox ñi ngi ma koy jox waaye maa ngi koy indi Cheikh Fall kon ñaanal leen mbokk taalibe yi ña bëgg kayit am ko ñi bëgg soxna am ko ñi bëgg doom am ko ñi bëgg tukki am ko wala mu aju ji am nit am daal yàlla na ko sama borom faj ci doole Cheikh Ibrahima Fall kon daal lañ sàkk ci doole ndogu yi jërëjëf Fall waaw tubaarkàlla jërëjëf Ibrahima moom balaa ñuy ñëw ci ñaan gi nañ ko daan waxee rek ndax danoo amoon lu dul suñu jàmbaar ji suñu yaakaari tey ak ëllëg mu sëriñ Amdi Khady Fall nañ ko daan waxee rek ñaanal ko fanam yi doon aw doj fanam yi doon kéemtaan ci mboolem ko fi mas a jaar ndax kenn ku ne xam na ne de jàmbaar la borom Pastef la yoonu maamam yi de wax dëgg yàlla yokk na ko baat boobu muy wax naan ku yokkul yaa wàññi moom de yokk na ko ba jullit yëpp seere nañ ko kon ñu ñaanal ko suñu borom wéeral ko bu baax a baax ku guddal aw fenam waaye nag di ñaanal jàmbaaram ja jëwrinam ji xaritam ba wéttalam yi suñ Muntaxa mu yàgg lool te ànd ak wér ñoom ñaar daal seen ay gii yàlla doon kéemtaan ci mboolem ñu fi mas a jaar rek waaye nañ ko daan waxee rek duñ leen ñàkk sant sëñ Ibrahima yaa ngi ñi nga àndal ñëpp faaw ñu sant leen gërëm leen ngir nit dina xam la ko war def ko waaye di nga gis koo xam ne dina xam la ko war te du ko def moo tax boo gisee koo xam ne xam na la ko war def ko da nga koy sant ñaanal ko te yéen xam ngeen ne ay taalibe maam Cheikh Ibra nga maam Cheikh Ibra moo leen moom kon faaw ngeen koy yëngul kon su ngeen jógee di yëngul jëmmi maam Cheikh Ibra war nañ leen a sant war nañ leen a ñaanal war nañ leen a gërëm bu baax a baax ngir ñi nga xamante ni war na leen te defuñu ko it ñoom ñu xam ne war nañ koo def kon ñu ngi leen di sant di leen ñaanal képp koo xam ne dugal nga saw ñàq ci biir lii gaal gii di dem te kenn ku nekk war a jël sa ëmb teg ci yàlla na doon sa defaru saayira gu baatin ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew kenn ku nekk daal li nga bëgg fas ko ci kenn ku ci ne li nga ci fas balaa yàgg incha allah di nga ko gis jërëjëf jërëjëf déleen ma dugalaale ci biir nag waaw maa ngi nii nag di yóbbu addi yi nga xamante ni mbokk taalibe bi jox nañ ma ko tey di jeudi le 5 mars 2026 addi ji mi ngi toll ci 1.408.500 moom lan ma jox ma war ko yóbbu ci ndogu Cheikh Ibrahima Fall yi kon mboolem ko bëgg a barkeelu ci ndogu yi numéro bi ngay def 71 038 48 48 wala 77 612 98 23 wala 76 581 72 91 kon li leen yàlla jox maa ngi ko yóbbul Cheikh Fall ndax jox ngeen ma ko wasalaam. waaw maa ngi nii nag ci kër maam Cheikh Fall gi doon indi addi yi nga xamante ni mbokk taalibe bi jox nañ ma ko tey di jeudi le 5 mars 2026 di fukki fan ak juróom ci weeru koor gi addi ji mi ngi toll ci 1.408.500 moom lan ma jox ma war ko indi ci kër Cheikh Ibrahima Fall gi kon li leen yàlla jox yéen a ngi ma koy jox waaye maa ngi koy jox Cheikh Fall mboolem koo xam ne bëgg nga barkeel ci ndogi Cheikh Fall yi numéro bi ngay def 77 612 98 23 wala 71 038 48 48 wala 76 581 72 91 kon li leen yàlla jox
yéen a ngi ma koy jox waaye maa ngi ko jox Seera Fall addi jaa ngi nii lii mooy 1 million yi 408 700 yi moo nekk nii mu toll ci 1 million 408 700 bi ko commencé léegi joxagu ngeen ma 19 millions yoo xam te ni indi naa ko ci biir kër Seera Fall kon wasalaam. waaw maa ngi nii nag di yóbbu addi yi nga xamante ni mbokk tali bi jox nañ ma ko tey di jeudi le 5 mars 2026 addi ji mi ngi toll ci 1 million 408 700 moom lan ma jox tey jii ma war ko yóbbu ci kër Cheikh Rafal Gueye ci ndogu yi damaa bëgg gaa ñi xam ni ndogu yi ku ci teg sa loxo dana dem ku ci tegul sa loxo dana dem teg sa loxo te ànd ak sag bi mboolem ku bëgg a barkeel ci ndogu yi Cheikh Rafal lii numéro bii ngay def 76 581 72 91 wala nga def 77 612 98 23 wala 71 038 48 48 lii leen yàlla jox joxaleen ma ko ma jox ko Seera Fall ma jox ko sëñ Bamba wasalaam. waaye ñoo ngi nii nag ci kër Serigne Cheikh Fall borom ndigal waaye ànd ak gaynde ak waar wi jàmbaari waar wi garmi waar wi bete bete waar wi Serigne Dame Fall neex ma ndigal moom Serigne Cheikh Fall borom ndigal moom Serigne Cheikh Fall waay góor moom Cheikh Mourou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall waaye tey jii le mercredi le 4 mars 2026 waaye sëñ Dame yaa ko moom dama ne gaañi lu mu yaakaar ne bu demee ci wàññi wala demit sëñ Dame jël na ko waaye gaañi xool leen soble si waaye gaañi xool leen pomme de terre bi waaye gaañi xool leen suukar si waaye gaañi xool leen moursade bi waaye gaañi xool leen poobar bi xool leen mama ji kimasi xorom laaj lu ne sëñ Dame wut na ko yóbbul ko bàyyam ba dama ni góor góor Dame digal yaa man yaa di góor yaay jàmbaar yaay gaynde yaay garmi yaay bete bete sëñ Dame sàqi na sëñ Dame sàqi na sëñ Dame sàqi na sëñ Dame sàqi na gars yi topp nañ ci waaw